شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ñëw ak yéen ci juróomeelu xaaj ci buntu tuub bi ñu doon waxtaane ci waxtaan yéwee. mbokk yi, inna allaha azza wa jalla yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musiu nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musiu lleyl xatta tatluca alchamsu min magribiha. waxoon nan ko ci waxtaan ya jiitu. sallallahu alayhi wa sallam nee na ci guddi gi yàlla subhanahu wa taala day tàllal loxo jaam ñi ngir ki doon mooy ci bëccëg bi mën a tuub ba mu jéggal ko ko. ci bëccëg bi tamit mu def noonu ngir ki doon mooy ci guddi gi mën a tuub ba mu jéggal ko ko. te noonu lay dëkkeek jaam ñi ba àddina di tukki. kon bokk yi, waxtu wu ne sunu boroom mi ngi ñuy ubbil bunti tuub, may ñu saa su ne occasion yu ñu mën a fare sunuy bàkkaar. kon bu nu ko sàgganee ba mu rëcc ñu. rëcc gi nag mooy ñàkk a tuub ba dee taxaw. te waxoon nan ne sunu boroom subhanahu wa taala bu malaaka mi di Azraïl di nocci sag ruux, waxtu woowu day tëj sa buntu tuub. ida adnaba alabdu fa alima anna lahu rabban yaxbiru danba wa yaxudu bihi yaqulu allahu taala lilmalaikati qad gafartu li abdi falyacmal ma shaa. indi woon nan xadiisu bu mu nurool ci waxtaan wi jiitu wi. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jaam bi bu defee bàkkaar xam ne am na boroom buy jéggale bàkkaar yi di mbugale ci bàkkaar, ndax moom sunu boroom subhanahu wa taala mooy gaafiri danbi wa qaabili tawba shadidil iqaabi di tawl. mu ne yàlla day wax malaayika yi ne leen sama jaam bi jéggal naa ko, na def lu ko neex. fii ak jaam bi mi ngi def bàkkaar di ko tuub di ko jégglu, ma di ko jéggal. loolu sunu boroom wax. tuubam googu ak jéggulu gi dañu ko ci soppile ñaaw téef yi mu defoon def ko ay xasanaat, maanaam ay yiw. ida taaba al abdu min dunubihi ansa allahu xafawatahu dunubuhu wa ansa dalika jawaarixahu wa macaalimahu min al ard xataa yalqa allaha taala yowma alqiyaamati wa laysa alayhi shaahidun min allahi taala bi danbin. sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu jégguloo ay bàkkaaram, yàlla day fàtteloo ñaari malaayika yi ànd ak moom bàkkaaram boobu, di ko fàtteloo ay cëram, di ko fàtteloo tamit lépp lu xam bàkkaaram boobu ci kaw suuf, ba bu dajeeg yàlla boroomam ëllëg yowmal qiyaam du am dara luy seede bàkkaaram boobu. bu leen fàtte ne yàlla dañoo booleeg ñaari malaayika, waxtu wu ne ñi ngi nekk ak ñun, muy raqib ak atiit, di bind lépp lu nu def baan wax ko. duñu bàyyi dara du leen rëcc lu mu tuuti tuuti.
sunu cër yi tamit ñi ngi xam li nuy def ak li nuy wax ñoom it dara ump leen ci te ay seede lañuy doon ci lépp lu ñu fekke ñu di ko def baa ñu koy wax. barab bi nga defee mbir tamit loo fa defee dina ko seede ëllëg moom barab bi ak lu nekk ca barab ba ni ki noonu dina seede la mu fekke lépp, lu mel ne aw doj wu fa nekk walla garab ba ci suuf si nga taxaw sax. waaye boo tuubee bàkkaar bi yàlla da leen koy fàtteloo ñoom ñépp ba duñu ko mën a seede ëllëg. kon boo defee njuumte na nga ko dal di jéggulu fa saasa fa nga ko defee. Muaad radiyallahu anhu dafa wax sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallah awsini, qaal alayka bi taqwa allah ma istataat wa adkur allaha inda kulli xajarin wa shajar wa ma amilta min suuin fa axdit lahu tawba assirru bissirr wal alaaniyatu bil alaaniya. dane yaa rasulallah dénk ma, maanaam wax ma loo xam ne bu ma ci tënku dina ma jariñ. sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk naa la nga ragal yàlla loo man, ngay tudd yàlla ci doj yi ak garab yi, te loo def ci lu ñaaw, maanaam boo juumee ba def lu yàlla gërëmut, na nga ca daldi toftal ak tuub fa saasa, maanaam na nga ko daldi jéggulu te bañ koo yeexee, muy lu nëbbu walla lu feeñ. mbokk yi, sunu borom ak bëggam kuy tuub àgg na ci nu sunuy bàkkaar mën a toll bu nu ko tuubee mu jéggal nu ko. law axtatum xata tabluga xataayaakum alsamaa tumma tubtum la taaba allahu aleykum. sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen defoon ay bàkkaar ba ku ko jal ba di laal asamaan ndax bari, du tee bu ngeen ko jéggloo yàlla jéggal leen ko. sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit: kullu bni aadama xataaun wa xayrul xataain attawaabuun. nee na doomu aadama yépp ay juum, waaye ki gën ci juumkat yi mooy kiy jégglu ay njuumam. maanaam doomu aadama bi mënuta ñàkk a def bàkkaar ndax mooñaale gi ñu ko mooñaale matadi, waaye ki gën nag mooy ki nga xam ne saa bu rëccilee ba def bàkkaar dal di koy tuub fa saasa. inna allaha yuhibbu tawabin. sunu borom moo wax ne dafa sopp tuubkat yi. kon la tax yàlla di leen sopp lu mat a dëkkee def la, lu mat a saxal la, ndax ku yàlla sopp nga texe. sallallahu alayhi wa sallam nee na: almuminu waahin raaqiun fa saidun man halaka ala raqaihi. nee na jullit bi aji def ji bàkkaar la, waaye aji tuub ji bàkkaaram la. kon ki texe dëgg mooy ki dee fekk tuub nay bàkkaaram. mbokk yi, aljana kenn du fa duggee kiy taq-taq, kon faw ñu fóot la àddina wala alaxira. menn póot nag ci ñaari póot yooyu neexut, moom alaxira nag moo gën a naqari, gën a doon gàcca. mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.